di seen lii nga xam ni mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàpp nañu si liggéeyal bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbaar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné si lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saabu si maam. bisimilahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax baax di leen siyaare waaye di jiite ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Abdou Alim Diène mu maam Cheikh Issa noonu la ñu siyaare bu baax sëriñ Abdou Kébé Diène mi nga xam ne mooy jëriñu Cheikh Mahamadou Lamine Bara Diène tey jii ñu nekk ci dëkk bi nga xam ne si mooy Touba Ndiéné Ndioum ci bis bii nga xam ne ci la ñuy fàttaliku jàmbaar ja Cheikh Mahamadou Lamine Bara Diène ñu taxaw ak waa Touba Ndiéné ca kanam sëriñ Modou Fall mii seen jëwrin nekk nii feggoog ñun suñu loxo ndijoor suñu loxo càmmoñ ñu feggoo fi ak sëriñ Mbacke Dieng ñu fos yéene am ay leeral yoo xam ne si dinañ ko indi ci daayira boobu nga xam ne si mooy Touba Ndiéné ca kanam kon dañuy bàyyi sëñ Modou rek bu ko defee mu ñëw ci leeral yi. salaamaaleykum yéen mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp tey sant ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm di jiite ci nuyoo bi kilifa gi muy Serigne Abdou Kébé Diène moom Cheikh Mahamadou Lamine Diène mi nga xam ni mooy borom dëkk bi ak Serigne Laat Diène ak Cheikh Soyebu Diène ak Serigne Cheikh Diène moom Cheikh Youssou ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar tey ñaanal ñëpp képp ku fi ñëw yàlla faj sa aajo saa yéene ma baati nan tey sant Ndiéné Média TV Njaga sëñ Njaga Sarr sëñ Matar Sarr ak sëñ Cheikh Salim mi mu àndal ñoo ngi leen sant di leen gërëm ci ndigalul Touba Ndiéné ca kanam yàlla dogal man ma xeebu mii ñu jiital ma ci di doxe samay kàddu ci ndigalul sëñ bi lépp ci ndigalul sëñ bi Touba Ndiéné si kanam nag damay gën a soññi saa bopp nag ndax jëf nañ fi lu am maanaa ndax dëkk bii di dëkk Cheikh Mahamadou Lamine Diène yaakaar naa ni adduna bi ñëpp xam nañ kan mooy Cheikh Mahamadou Lamine Diène ndax Cheikh Mahamadou Lamine Bara Diène moom Cheikh Issa Diène ndam li ma am ci kër Sëñ Touba ku ne xam na ko ku ne dégg na ba tax bi mu ñëwee fii suñuy waajur nekk feek moom ba yàlla dogal ñoo ñëpp yàlla dogal ñu wujji ñu des fi ñun gone war nañu gën a góorgóorlu wée tëlu bi ak ndigal tey moytuy tere tey gën a boole suñu bopp ñu gën a góorgóorlu gën a jàppante bu loolu jàllee Touba Ndiéné si kanam gii am nañ fi taxawaay bu dëgër ndax macha allah gis ngeen ci suba ba léegi jiitu na suba sax ndax fan yëpp ñu ngi ci liggéey guddi ak bëccëg kenn nangu la def bàyyi sa morom ñu àndandoo loolu ñoo ngi ci sant bu baax a baax tey ñaan suñu borom mu yàgg bu loolu jàllee Touba Ndiéné si kanam taxawaay bi mu taxaw ci dëkk bi mooy dañoo fas yéenee dekkalaat gën a rafetalaat taaralaat Touba Ndiéné ci ndigalul sëñ bi ndax boo gisee kër gi li mu fi demee muy néeg bee bâtiment bee na ma yàlla jéggal néegum ñax la woon waaye gis nga Touba Ndiéné si kanam bi ñëwee ànd ak suñuy kilifa muy bâtiment di ba mooy borom dëkk bi moom it ñu am ndigalul defar néeg bi macha allah armée yeet di këri dëgg ya moom lañ fi jëkk liggéey di liggéey bu am solo ndax yaakaar naa ne way dawul yi bu leen woddal seen dëkkuwaay am na solo loolu jëf ju rëy la keroog ba ma ko sëñ laaj dikkee wax te booba dañ doon wax nii rek xamaguñ noonu lu yàllay def mu ne kër yee de bis buñ ko woddoon akay baax yàlla mi dara tëwul ñoom ñii génnoon programme Touba Ndiéné ci kanam bi ba waxtaan ci ba am ci déggoo ñu ni dañuy miire armée sëñ Mbacke Dieng keroog ba ma ko waxee daa ko ne yow sëñ laat da laa woo xanaa mu ne ma di de ma ne ko kon nag tawféex la ndax sëñ laat moo wax ci làmmiñam yàlla dogal yàlla xëy leen ci ngeen dem ni dañ koy miire kon loolu tawféex la moom lañ fi jëkk a liggéey teg ci néeg sëñ Bara bi muy jëf ju am maanaa keroog liggéey bi mu noppee sëñ sooy jaara wax na ci wax joo xam mënu mu ko wax yéeme na te it am naa ci seede ndax keroog ba ngeen yóbboo ba sëñ bay laajee ndigal la ca Touba
am joxe nañ fa lu am maanaa yooyu taxawaay te war na koo def te mënuñu ko yàlla dogal ñun ndaw yi nga xam ñoo dëkk ci dëkk bi ngir am xelum nañ taxawal Touba Ndiéné ca kanam ngir man fa liggéey loo xam ne suñu bàyyi xañ na mënuñu ko woon wala seenu jot mayu leen ko woon taxawaay boobee nag lañ bëgg a taxaw ba tax kenn ku ne ñu laaj la sa tuut ñu tàmbalee ci weer wu dee téeméer at mi nekk junni ak ñaar téeméer jigéen 3000 noonu lañ ko programme léegi nag dañ cee woo ñëpp xajiwuñ kenn képp ku bëgg Touba Ndiéné baa nga sopp ko woon nañ la ma bëgg nag ñu gën a góorgóorlu gën a jàpp ndax lii lu am solo la man damaa mënewul wax sax waaye kon danañ leen ci mën a wax loo xam ne li ma leer danañ gën a jaayiwaat gën a góorgóorlu képp ñoo ngi góorgóorlu nag ñoo ngi jaayante moo tax képp koo xam ne yaa ngi dëkk Touba Ndiéné mbaa Touba Ndiéné nga sopp ko ñoo ngi lay woo Touba Ndiéné ci kanam ñii de macha allah gone yi nga xam ne yàlla daa dogaloon ñu génnoon ñii seeni baay dañoo tuxu ñu dem Touba ñoo dem ba doxaat ba xalaataat ni Touba Ndiéné war nañ fa am taxawaay ba programme yi lii sëñ Mbacke Dieng mi doon jëwriñ moom it ci liggéey bi ca Touba ndax moo faree wàllu Touba bi Sidi Dieng mii ku ci am taxawaay la moom it Habib Dieng ñoom noonu moo tax mu bëgg yéen ñëpp ku xamul woon xam ne Touba Ndiéné taxawaayam mooy liggéeyal kër sëñ Bara Dieng ak dëkkub sëriñ Bara Dieng moo def taxawaayam benn dërëm xëj ku fi jëm fenn lu dul ci ndigalu sëñ bi muy liggéeyal sëñ Bara Dieng ci këram bi dëkkam bi te sëriñ Naar Dieng de nee na képp koo xam ne yaa ngi ci Touba Ndiéné gee la sëñ bay tere du leen ca gis loo fa bëgg danga ko am jërëjëf loo fa bëgg danga ko am moo tax nañ gën a góorgóorlu gën a jàppante ndax nii macha allah rafet na nañ gën a góorgóorlu tey ñaanal ñëpp yàlla suñ Touba ak sëñ Bara Dieng mi ñu liggéeyal gën ñoo kartanal dolli ñu ay xiiwal gën a tàppe xol yi ñoo ngi woon ñëpp te ren nag wax dëgg yàlla liggéey bi commencé nañ ko waaye nag daa amagul lu fi dajeegul bu lépp dajee danañ ko waxtaane waat incha allah ba ko defee ñu mën a xool luñ fi mën a liggéeyaat ñu liggéey ko liggéeyal sëñ Bara doo nga ñu ñor Touba Ndiéné ci kanam liggéey sëñ Bara doo nga ko ñor boo na képp ku di julit rawate na ku di tool bi rawate na ku dëkk ci dëkk bi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp maa ngi jéggul na bu wax ji juumee ci man la waaye ñii seen xel mat na waaye nag doomu aadama du dul mat lu ci juum ci man la waaye ñoom matale nañ lépp maa ngi sant ñëpp góor ak jigéen Cheikh Mbaye mi taxawaay macha allah wax dëgg yàlla lim ci taxawee moo ma ci man guddeeg bëccëg mi nga woote mi ngi téléphoné lu ne mi ngi koy def moo tax nañ gën a góorgóorlu gën a jàppoo waat ko yoo xam ne defagoo ci woon nga ñëw ñoo ngi woon ñëpp yéene nañ ñëpp jàmm yàlla nañ yàlla defal jàmm ci barke Serigne Bara Dieng jërë ngeen jëf ma daal lii mooy sama xalaat ku ci am xalaat it nga àggewaat jërë ngeen waaw koy jërëjëf Serigne Modou Fall jëwrin ñu ngi lay siyaaraat bu baax a baax di la ñaanal suñu borom guddal sa fan te wéral la di siyaare waa Touba Ndiéné ca kanam ñëpp rek ci njiitul sëñ Modou ak gaay yi àndal liggéey bi tudd na fi léegi sëñ Cheikh Mbaye waaye tudd na fi sëñ Mbacke Dieng ñuy ay jàmbaar ci liggéey bi ànd ko ak sëñ Ndiaga Dieng mi nekk fii ci dëkk bi kon bu ko defee dañuy jox sëñ Mbacke Dieng kaddu gi rek bu ko defee mu indi ay kaddu yu gàtt rek mu jëm ci Touba Ndiéné ci kanam auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Dieng bu baax a baax lu ñu yëg ak lu ñu yëgul di sant suñ mbokk yi nga xamante ni ci nag fi sëñ Modou daanele fi laay tàmbale sama kàddu dañu woo ñëpp nag ndax sëñ baa ngi ci biir di ñu xaar te dañoo bëgg a gàttal yëf yi waaye ñun daal li ñuy wax mooy Touba Ndiéné ca kanam ñëpp lañ ciy woo amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw ñëpp lañ ciy woo te liñ lañ ciy woowee mooy kenn ku nekk la nga ci war a def nga di ko ci def ba mu mat sëkk xàjjalewuñ ci kenn itam ndax ñëpp benn lan ndax ñun ñoo bokk Cheikh Mouhamadou Lamine ñëpp boo xoolee ñii suñuy rakk lan ñii suñuy jarbaat lan ñii suñuy mag lan kon ñoo bokk lépp xàjjalewuñ kenn amul ma sàmb amul ma demb liñ ciy woo daal mooy tàmbali nañ liggéey bi ni ñu ko tàmbale mooy weer wu dee téeméer la at mi 6 000 francs la loolu wax dëgg yàlla war nañ cee mën a jàpp ci booloo ci ndax bu nu booloo lépp luñ bëgg rek dinañ ko mën a am waaw lépp luñ boole ndax des fois day am ñoo xamante ni si dan naa maanaam mbir mi du suñu mbir wala mbir mi bokkuñu ci déedéet ñëpp Touba Ndiéné lañ dëkk
ñëpp Touba Ndiéné leen juddoo bu ñu seetee ci suñ mbokki donga yii nga xam ne dañ fiy ñëwoon di liggéey ci wut ci lu baax ba yàlla dogal ñu am fi lu baax tourné waat delluwaat ci seen i dëkk ñëwaat wi ñu ko waat di fi sàkkuwaat leneen kon war nañoo rey ci ñoom bu baax kon nag ñoo ngi woon ñëpp amul mag amul ndaw amul ñëpp 6000 francs yi daal tàmbali nañ ko te bu dajee nag fas nañ ci yéene tàmbali ndax liñ ci njëkk a liggéey suñ moo dafa wax na ko du ma ci jaaraan mooy almer yële almer yi ñu ngi ko liggéey ci daanaka boo ko seet ci 700000 yu teg 700000 yu teg néeg suñ baara yéen bi gis ngeen ko nam meloon suñ moo da waxoon na ko moom itam buñ ci liggéey daanaka parce que 1 million yi daanaka li ko manqué bëriwul kon xale yi dëkk bi ñoom ñëpp ay jàmbaar la waaye nañ gën a góorgóorlu ndax suñ gën a góorgóorlu gën a booloo rek lépp luñ bëgg danañ dem ba maanaam courant bi ñu soxla dana fi ñëw yoon wi dana fi ñëw leneen ak leen dina fi ñëw hôpital bi yeeg yëpp dina fi ñëw kon nañu maase gën a góorgóorlu gën a jàppaat Touba Ndiéné ci kanam te xam ne moom dong lan am ndax fi leen dëkk juddoo fi yaroo fi ba kenn ku nekk noo mel Touba Ndiéné tax nga mel kon war nañ cee jàpp bu baax a baax ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm yàlla na la suñu borom boole dimbali ñëpp ci barke Cheikh Modou Lamine Diène nan ko teew ay dégg ndéwén barke Xaadim Rasul jërëjëf. waa koy jërëjëf sëñ Mbacke Dieng jërëjëf sëriñ Modou Fall jërëjëf waa Touba Ndiéné ca kanam ci njiitul jëwriñ sëñ Modou Fall ak gaay yi mu àndal liggéey bi ñëpp rek ñu ngi leen di jaajëfal bu baax sëriñ Sidi Daafal Dieng mu ndaw mi nga xamante ni site internet bi saa bu ñëwee fii ci ay pexeem la jaare ba tax mu ñëw fii kon ñu ngi koy jaajëfalaat baax di ko sant ndax moom da lu baax rek moo ko ñor ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddalu fanam te wéral ko di nuyu bokk yi nga xam ne si ñu ngi bàyyi xel site internet bi Ndiéné Média TV di site boo xamante ne si dafa jóg jàppale ñu ci liggéey bi nga xam ne si moom lañ fas yéene liggéeyal Mame Cheikh Issa Diène kon ñu ngi ciy tàllal ñëpp loxo ku ci duggagut nga fexe cee dugg te xam ne liggéey Mame Cheikh Issa Diène bi dong moo ko tax a jóg di jaajëfal waa Touba Ndiéné ñëpp rek mbokki dongo yi nga xam ne si ñoo taxaw bis bi ànd ko ak waa dëkk bi ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal suñu borom guddal seenu fan ba waxtu wu nekk saa bis bi dikkatee luñ ci def ren rek ñu def ci lu ëpp déwén ci barke Mame Cheikh Issa Diène jërë ngeen jëf. di seen lii nga xam ne mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàpp nañu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja Mame Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cloche bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saab si